Coucou, hello mes gars, mes amis, c'est Rita paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne di ñaanal ñëpp weeru kooru jàmm ak salaam waaye nee naa la dëkk boo xamante ne xasante saagawante yëkkante lu ñaaw kii biir na fee kee wasin na fee kee am na dépression fee waxu jàmbur ak problème mu jàmbur rek ngay dégg ci te ñu nekk ci weeru koor yéen may leen ñu jàmm ngir yàlla tamit te wax ñu lu am importance lu intéressant tuuti Sénégal rek ngay gis ñuy xasante di yekkante mbelengaan di waxante wax ju ñaaw yéen mel leen ni Maria Sin may sa biige mi nga xamante ne ku ñu génnee rek mu daal di lay fayal la nee naa la ñi feebar moo ci gaaw di def social di jàppale nit ñi boole patak organisé di liggéey teel a xëy guddee wàcc kenn du ko dégg ci dara mais ngeen nekk fi di xuloo di ngañ-ngañi di xasante ku dàqa wax sa morom lu ñaaw nga ne kii la di saaga wante lu nekk daal yéenewu neen kenn ngeen yéenewul jàmm di sulli ay mbootu jàmbur ak di wax ay problème mu jàmbur kii dugg na fii kii ëmb na fii kii yàq na biir fii kii def na lii kii def na laa lu ci seen yoon ku ci nekk bu yàlla uñi woon sa sutura tey ndax di nga dox ci dëkk bi yéen may leen nit ñi jàmm ku nekk di yëkkante mbelengaan di waxante lu ñaaw am leen tuuti sax lu ngeen di jomb ak lu ngeen di bañ te dimbali nit ñi di xasante nii wala ngeen mel ni sax mama jaaga mi nga xamante ne day dem ci hôpital yi di dem ci jàkka yi di def ay social ay waay may leen ñu jàmm Sénégal foo tourné ci internet bi xasante waxante lu ñaaw saaga wante kii ëmb na fii kii nee na lii kii nee na laaka rek ngay dégg Sénégal rek ngay dégg loolu on en a marre de vous tey samay chronique ci loolu la doon wax I love you so much thank you